ana sama xarit si yoonu tukki yi. ana sama xarit. Ana sama xarit. ci yoonu tukki. Une série de théâtre radiophonique du studio Ëppukaay. Ana sama xarit ci yoonu tukki. Ana sama xarit ci yoonu tukki. Ana sama xarit ci yoonu tukki. Souleymane et aventure. Ana sama xarit ci yoonu tukki. Where did my friend go? ana suma xarit ci yoonu tukki. Épisode 12. Adduna bi dafa yaatu. Ibu gisul Souleymane Casamance waaye xam na ni njeextalu tukki bi jege si na ndax amatul xaalis ci poosam. li mu amoon joxe na ko pour fay bus bu jóge Ziguinchor dem Ndakaaru. Ibu toog na ci biir bus bi di plané wu di déglu musique di xool paysage bi. Finalement mënul woon gis xaritam mënul woon matal li mu bëggoon. rax ci dolli ak tukki bu njëkk bi mu def dafay namm kër ga am nostalgie lu anglophone tuddee homesick. ci saa si Ibu tëb ci wetu tali bi ci diggu Gàmbi mu gis lu mu miin Jakarta waaye du benn moto rekk Jakarta wu Souleymane la lii amul benn sikki sàkka. kan la yuuxu sama tur bi noonu. wax mais kii du Olmonjo yow. mais yow man nu mu demee nii gars yi. Boy namu naa la. mais booy fii la rawee non boy kii yow la. mais booy foo fële nii booy. non lii du ma ko waxtaanee mais booy foo jaar. non boy xaaral ma lambaat la ba pare ndax kii yow la. nice boy. non mais kii sama xarit la réel bro. boy namoon naa la. mais booy fii la rawee booy. boy si loo nekk loo ñu def nii booy baay. lii booy gis nga baay booy. jékki-jékki rek tëb nu fa demee noonu. waaw booy yaa ma gën a xam taawun boy booy. mi ngi nii sa mère boy sa mère mi ngi may sonal boy. dëgg la mère. mère mi ngi lay laajte ba sonn mère dafa jaxasoo. booy fu mu nekk sa dama nijaay décollecté Mamadou fépp. jaxasoo. boy Serigne Assane jaxasoo. boy man xoolal sa patron bi si laa yëgee ni man sa dem bi dem nga quoi man. oui. boy saay moo ñëw sama gàlle teg fa éclatement bu amul fenn. non looy teg man dama nii. jaaxle barki alxuraan man j'étais censé ma ñëw wër la si monde bi saay. non booy ani mère booy. waaye mère mi ngi fa ana tanti. bilaa ñëpp a ngi si jàmm même soxna dafa la laaj ba sonn. soxna booy. soxna mooy seule personne bi ma doon wax ni dinaa gisaat Souley. sama waay la. barki yàlla non daf ma téye. man xamoon naa ne dinaa la gis. non booy sama gaañ la xamoon booy. naa ne dinaa la gis maa booy bëgg naa la booy. barki yàlla booy namu naa la. mais booy maa la raw mais booy mbaa sonn noo def booy ba fël la fii. waaye kenn xamul fu ne laa jaar booy fu ne naa la expliquer après naa la tegal. oui mais jaar naa fu ne foo mënul xalaat. mais saa yi booy. nu fa demee noonu. booy yow man mënuma la expliquer lépp booy booy dama dem bi nii xëy rek dem mel na koo xam ne booy dama claté booy sama bopp bi moo fees booy dama saturé woon jaaxle jaxasoo booy. booy town bi booy dama demoon ba maanaam pression bi booy fépp laa ko doon jegee booy. booy maanaam gàlle soo jógee si dépense bi booy jógee réseaux sociaux yi booy message yi dama demoon ba dama fattu booy dundu resto maanaam town booy dund bi moo xat añaak reer ndékki bi ñëwagul location Jakarta bi su ma ko génnee booy lu ma yor booy falee ma dund leneen booy falee ma dem booy li sama ginnaaw booy waruma bëgguma woon sax gestu booy mais booy man ma gisaat la nii rek leneen la def si man. mais fii sama fii quand même ça va. booy fii daal jàmm booy taw féex booy ba ndaal booy bi ma déparé booy ba takk samay dëbës laa jël Jakarta bi booy sol ko ba mu normal tegu si yoon bi xaw ma fu ma jëm booy ngelaw gi laa topp booy di naaw. tegu ci ba daje benn mbokku taalibe moo ma dalal fii booy ci Gambia booy maa ngi nii booy Banjul fii ñu ngi dund nice maa ngi nii booy instant suma mbokk yaa ngi nii adapté wu naa booy booy am fine booy. non mais yaay jóob fii tamit. mais booy ba tey livraison bi Jakarta bi gisoo moom laay jaayante nii maa ngi si livraison bagage yi diw tiir yi suy ñëw lem yeeg yeneen si pont bi pont Sénégal Gambia bi booy adapté naa vite fait maa ngi business booy bi may ñëw booy waxuma ko kenn booy tonton Momadou moom al morning sax ma mën a def 15. man mi ngi ko tegal.
waaye xaalis boobu booy weccit boobu laa defee gees te si mën a départ nii instant bi maa ngi commencé booy di am sa xewal di denc booy som xaalis mais booy fële doo denc weccit mais booy fii man maa ngi dund maa ngi am jàmm. waaye léegi yow nag la nga xalaat def da ngay tëggaat wala looy def lan ngay booy man tukki bi rëccuguma si dara ndax gis naa beneen Souleymane ngelaw gi yóbbu na ma feneen yàlla bàyyiwuñu booy loo ragal rek dafa fekk xamoo ko mais faw ñuy firi dañu war a ñun tukki. c'est l'homme qui a peur. sinon y'a rien booy suñu devise bi booy suñu devise bi booy code d'honneur bi ba tey noo lay demee fii booy maa ngi dund ëllëg nat ëllëgu yàlla la tey maa ngi dund li may wëri ak lii di ñëw aw ndaje la xaw ma kañ la booy mais fu mu nekk nii booy maa ngi dund maa ngi nice xaw ma nag fan la. waaw léegi yow da ngay tëb parce que da nga tàmm tëb léegi da ngay tëb Europe Afrique wala feneen. booy tëbuma damay naaw ngelaw gi laay topp booy xaw ma fan la xaw ma Europe xaw ma Asie xaw ma mën naa am sax mu ñëwaat Dakar mais fi mu nekk daal booy maa ngi dund maa ngi am sama taw féex te je pense que ne booy li ñuy ragal yëpp suñu bopp la frontière si bopp la frontière yi boo ko génnee sa bopp rek lu ne mën na nekk booy positivement xoolal yow bul jaaxle gis nga ma maa ngi leer gisoo sama kanam bi ñëwal ñu dem ma wan la weccit booy kaay yéegal sa scooter bi booy yéegal booy yéegal cag bi yéegal yaa ngi si biir waaw lu Banjul wax bàyyi rek nii dara ñu ngi gérer rek booy xoolal daal yow fu ne yaa ma fay dugal moo nami booy jàmm la ñuy wër booy waaw loolu la tamit booy am jàmm yaa ngi loolu la booy maa ngi paradise ni sama mbokku Gambien di wax booy paradise maa ngi paradise ah noonu la jaar-jaar bi tasee nag gëstu bi daal di jeex wala sax ma ne du jeex lu Ibou di def tamit ndax dina dellu ci bus bi dem Ndakaaru wala dina ànd ak Souleymane ndax dina dem feneen fu ñu xamul ba kañ la Souleymane di dëkk Gambie fan la ko tànkam ak Jakarta bi nar a yóbbu laaj yooyu yëpp nag duma leen tontu de mun naa am benn jour ngeen dajeeg Souleymane Ibou wala keneen ku bokk ci histoire bi fexe leen xam seeni jaar-jaar ñoom dinañ leen leeral lu gën a bëri ci lu ma nettali fii man léegi maa ngi dem tamit kon maa ngi leen di wax ñu gisee beneen yoon fii wala feneen. yéen a ngi doog a pare déglu àdduna bi dafa yaatu épisode 12. yéen a ngi doog a pare déglu la série de théâtre radiophonique Ana Sama Xarit du studio Ëppukaay. Réalisé par Ibrahima Diouf, Zil Balisé, Lido Mepa. Scénario par Ibrahima Diouf, Gilles Balisé, Claire Rivière. Comédiennes et comédiens par ordre d'apparition, Man Diouf aka Sister Baby Cool, Omar Fall, Ibrahima Diouf alias Paparazzi BPM, Khady Fall, Aïda Nying Zéro Stress, Sanu Diouf, Fallou Diouf, Gilles Balisé, Babacar Fall, Khadim Diouf, Marina Kabou, Pape Diagne, Yacine Diop, Vieux Ba, Adji Diouf, Alpha Diallo alias Lafta Atomique, Mam Awa Ba, Baye Mass Mbaye, Seynabou Diop, Mamadou Diallo, Mam Demba Seck, Ola Bowen, Emma Nemer, Mam Cheikh Ndiaye, Cheraf, Cheikh Ndiaye, Alino NBA. Une production réalisée avec le soutien de COSPE dans le cadre du projet Informant financé par l'Union européenne. ñu ngi jaajëfal képp ku jàpp ci série de théâtre radiophonique bi Ana Sama Xarit. Merci à Kodouloum de l'Union des radios associatives et communautaires. Merci à Abissar Gaye et Marina Kabou du Remidev, Réseau Migration Développement. Merci à Ndeye Koumba Diouf, Baye Mass Mbaye, Djamil Benamamouche, Sylvie Bredloup, Jérôme Lombard, Daniel Balisé pour les relectures. Merci à la famille Diouf, Taïbou Bari, Djibril Tchomban, Serine Fall, Rémi Leroy, Florian de la Fournière et au collectif La Disquette. Merci à Nadez Casals, Elodie Magnaval, Elie Lila. Musique originale du studio Ëppukaay, composée et interprétée par Sanu Diouf, Ola Boen, Thierno Serine Paye, Pape Ndiaye Tama, Ibou Diédhiou, Momo Bit,
God peace. Hey, yeah. Wow. Ana sama xarit fu mu nekk boy. Wow. Ku gis na ma wax gaaw boy. Où est passé mon ami? Don't play with your life. Où est passé mon ami? Come on, coming back home. Où est passé mon ami? The road is shut down. Où est passé mon ami? Wax ma fan nga ne bett ma ba nga fiiri ma même sa yaay mi ngi toog jaaxle sama yaakaar mi ngi bëgg a jeex dam la wër ba sonn dem naa fu ne xamatuma fan nga nekk man xamuma mbaa du tee nga jël gaal gi dem wax ma wala bëgg ci mel baale où est passé mon ami? Don't play with your life. Où est passé mon ami? Come on, coming back home. Où est passé mon ami? The road is shut down. Où est passé mon ami? The road is long, you wanna go. Many places you wanna know. Up in the sky, I want to go. Where and then come back home. Yeah, Mama and Papa says, stay home, boy. Don't need to be a runaway man. Chasing scraps will make you harm. Just to say, come back home. You're welcome. Où est passé mon ami? Don't play with your life. Où est passé mon ami? Come on, coming back home. Où est passé mon ami? The road is shut down. Où est passé mon ami? Studio Opukai.